nekk leen ci rek nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a xel di gën a. mu ne gannaaw loolu day laaj 24 décembre ak 31 décembre ndax dagan na ñu di ko màggal mu ne ndax dafa gis boroom kër yu bari di ko màggal doonte dañuy yokk seen dépense di ci bégal seen njaboot loolu mooy laaj bu njëkk décembre. l'islam bi ñëwee dafa xotti yoonu boppam yoon wi mu xotti lépp lu baax dugg na ci biir lépp lu mu ci dugalul amul njëriñ. Isa alayhi salaatu wasalaam yonent la boo xam ne gannaaw Xaalid ibnu Sinaan moo fi mujj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegu ci. juddu Isa alayhi salaam ba tey ci boppam mu arrêté ne maanaam historiens yi d'accorduñ ci kañ la woon dañoo à peu près rek waaye amuñ ci certitude amuñ ci benn wóolute. ñaareel bi itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na Seydina Omar amee benn page bu bokk ci Tawreet mu di ko liir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mer ba mer mi feeñ ci kanamam mu ne ko giñ naa ci suñu borom ne Muusaa bu doon dund du def lu dul topp ma moo di kon l'islam dafa dikk ñori lépp lu doon nga ne yoon sànni fële tëral yoonu boppam. ñi nga xam nag ñu ngi koy def bu fekkee ne dañuy bëggal seen njaboot ñu bañ ko boole ci diine ndax bokkul ci diine bëggal sa njaboot xëy na ku ne sañ na ko waaye lu tax mu tànn bis boobu xëy na bu fekkente ne dafa gis ne nit ñu bari xale yu bari ñi ngi leen di bëggal te doomam kon dana am lu ko naqari wala kii mu bëgg koo naxee xëy na loolu dara nekku ci waaye nga nekk leen ci rek nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a xel di gën a.